auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim fataxta li kulla baabin kunta faatixahu li awliyaaka ya fattahu yàllaahu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk taalibe yi ñu ngi siyaar ñëpp di leen baalu ak bu baax di leen baal di ñaanal ñëpp tawfeex Sëriñ Tuubaa ak tawfeex Cheikh Ibra Fall yëg-yëg gi nga xam ne moom lañ ci am muy xanaa delluwaat di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax rek ndax it wax dëgg yàlla addiya ji nga xam ne moom la ñu jaayanteeg Sëriñ Tuubaa te mboolem taalibe yi indi ko jàpp ci seen liggéey bu baax maa ngi ñaan Sëriñ Tuubaa dolli xéewal gu baax dolli addiya ji dolli kattan ak wér ba képp ku si jëf it suñu borom dolli la ko bu baax sëñ Cheikh Abdou Hakim Lo mi moo jiite waa Kaolack sëñ Moutada waa Touba Thiès bi moom moo ko jiite kon ñun ñi ñoo jiite waa daayira ñun ñi ñoo jiite bu siège Dakar waaye mboolem ku jëf si biir daara ji soxna mboolem góor yàlla yi ak soxna yi képp ku si jëf rek maa ngi ñaan suñu borom dolli sa kattan ak wér te sëñ Mountakha dégg ngeen li ñu wax kon loolu yaakaar naa doy na dal na xel suñu xel dal na kon or bi nga xam ne moo jëm si jumaa ji ñun daayira Kanal Sëriñ Tuubaa ñoo ko jaayante ñi ngi sàkku bu baax nag mbokk taalibe bi yëpp jàppaat ci liggéey bi ñu ngi si woo ñëpp képp ku ci bëgg barkeelu rek boo dégganteeg sëñ Modou Mbacke wala sëñ Cheikh Abdou Hakim Lo wala sëñ Moutada incha allah taala dinañ ci ànd ak yéen kon ñi ngi sàkku sant baax di santaat Sëriñ Tuubaa di santaat Cheikh Ibra Fall tey di jaajëfalaat Nour Daayno baax tey jaajëfal képp koo xam ne jëf nga ci daara ji di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh